xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ayib Daffé di akub député biir assemblée nationale waaye tamit daal di nekk secrétaire général bu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bàyyiwul kii di Mimi Touré kooku ci sànkuteef la ko na ma daal di jëmee ndax ne kii di Mimi Touré actuellement moo ngi jëfloo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay jëfam akub ngandam contradiction si li ni mel kii di Ayib Daffé ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko tabbee moom ci wàllu boppam moom moo jël propre initiative am ak propre responsabilité am daal di démissionné ci biir parti bii di Pastef nee nag lu mu daal di démissionné ci biir parti bii di Pastef tënkuñ ko woon ci benn texte ci réewu Sénégal ndax ne ci biir parti bii di Pastef luñ fa tënkoon ci seen texte yi moom mooy que ne bu fekkee ne président wu parti Pastef lañ daal di tabb aku président de la république kooku day obligé mu daal di démissionné wu ci postu président wu parti Pastef bi ñu ko tabboon waaye nag ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko daan tabb président de la république ci réewu Sénégal ne nekkut woon président wu parti bii di Pastef ndax ne Ousmane Sonko moom moo ko doonoon ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom secrétaire général la woon ci biir parti bii di Pastef donc ne kookee c'était pas obligatoire à ce que mu daal di démissionner ci postam bi. nee nag ay question de principe moom moo sababoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démissionné woon ci biir parti bii di Pastef te ne li ni mel moom moo sababoon waa parti bii di Pastef tamit nanguloon ko li ni mel mu continuer daal di fay nekk akub membre simple. nee nag ne bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu gisaat son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom akub secrétaire général la nekkoon daal di démissionné ci propre parti am kookee bëgg a demaat daal di nekkaat président coalition en même temps mu daal di nekk président de la république nekkoon kookee ci akub contradiction la bëgg a daal di dugg te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee ba na ma amal li ni mel kenn nekkul ci ginnaawam kenn bëgg koo defloo ku dut Mimi Touré ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na daal di fexe ci nu mu gën a gaawee nu mu séparé woo kookee di Mimi Touré ndax ne bu ànd ak moom lu leer ba am moom mooy que ne ci yoon bu koy sànk rek la ko na ma daal di jëmee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.